14 janvier 2024 Fils de Balla Lac Rose Fils de Balla Lac Rose Fils de Balla moo ñu woon ginnaaw ñu ngi lewatoo ci kaw ñu ngi lewatoo ci kaw ñu ngi xoolante ci ay bët Lac Rose Fils de Balla dagg na lewatoo bi Lac Rose nee na day attaqué Fils de Balla Lac Rose Fils de Balla Lac Rose ñu ngi ne tekk ñoom ñaar Lac Rose sànni na bopp bi lay dugal de dal na ko mu bañ ñoo ngi ci booru saako yi Lac Rose travaille gauche bi mu na am dara
dañaa dépassé le début premier minute yi instant bi ñoom ñaar ñu ngi koy géré Lac Rose a ngi géré Fils de Balla mu ngi géré léegi temps bi jeex léegi temps bi jeex léegi ñu bëre 10 minutes léegi ñu mi-temps léegi ñu mi-temps léegi temps bi jeex na